asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla yërmandeem ak ngërmandeem yàlla na wàcc ci ñun, waaye njëkk yàlla na wàcc ci saxaaba yi ak képp ku topp ci seeni yoon ba ilaa yawmi diin. yàlla ñu yàlla boole ci jaamam yi nga xamante ne radiyallahu anhum wa radu anhu, mooy jaamam yi nga xamante ne moom yàlla gërëm na leen, ñoom itam gërëm nañ ko, gërëm na leen ci def nañ liñ leen digaloon, def nañ li taxoon yàlla wàcc leen ci kaw suuf, waaye tamit ñoom gërëm nañ yàlla, mooy que ne yàlla bégloo na leen, jox na leen lépp loo xamante ne promettre na leen ko ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñaan yàlla mu baax moomu yàlla nañu yàlla barkeelal suñu jotaayu yi ba nga xam ne dana am ku réeroon gindeeku, dana am ku xamutoon xam, dana am ku jubati woon jub, dana am ku bari woon bàkkaar lool tuub dellu ci yàlla, yàlla jéggal ko, dana am ku soxla woon soxlaam faju. lépp rek luy barkeel jotaay yàlla na ko yàlla def ci suñu jotaay bi tey ak jotaay yi ñëw yëpp bi jaahi rasulillah. ñu ngi leen di nuyu di sàkku ci yéen ngeen tapoter live bi comme niñ ko doon defee chaque live. Objectifu live yi muy ñu am 100 000 tapotage, 100 000 like. Donc loolu yéen ñi ci suuf yéen a ko mën a def. Pour le moment nous sommes 40 personnes. bu 40 yooyu partagé bu 40 yooyu noonu partagé ci seeni statut wala ci seeni groupe WhatsApp, amaana dana jëriñ. donc maa ngi sàkku ci ñi fi nekk ñëpp ñu partagé live bi, en même temps aussi di tapoter waale. dañu jéem a am ne serait-ce que 100 partage ak 100 000 like. loolu maa ngi koy sàkku ci ñi fi nekk ñëpp. tey bon avant tout maa ngi jéggalu, gëj naa def live lool, mais damaa wéradi. ba ma fiy gëj sax bu ngeen fàttalikoo dama xawoon a feebar tuuti, waaye feebar boobu noonu nag dafa dem ba mujj sonal ma, tëral ma. maa ngi sant yàlla léegi, maa ngi tane bu baax. aussi maa ngi jaajëfal bu baax sama abonné yi nga xamante ne ñoo ngi ma doon saytu, ndax aussi loolu lu neex la, lu rafet la ngay waxtaan ak ay nit presque 4 fois ci semaine bi, ngay jël 2 heures de temps yoo xamante ne danga leen koy jox ci tuuti xëy na bu la yàlla may. nga feebar ñu lay saytu di xool ci loo nekk. oustaz gëj nañu laa gis nga def live, mbaa jàmm la, damaa xaw a tawat. bu xëyee nit ki ñëwaat ne la naka yaram bi mbaa yaa ngi tane, loolu ça fait du bien, ça fait plaisir aussi. jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla fàttaliku leen ci ay yiwam. waxin la, yàlla du fàtte, waaye li muy firi rek mooy bu yàlla di séddale yiw yi yàlla na leen ci yàlla boole. aywa tey dama bëgg a ñëwaat tamit ci thème boo xamante ne man daf maa soxal lool, moo tax traité nañ ko fi ay yoon. damay ñëwaat ci thème boobu noonu, mooy comprendre lan la ñu l'islam di xaaree, yàlla lan la ñuy xaaree. comprendre en tant que musulman kan la ñu war a rendre compte, lan moo war a nekk suñu mission. li tax ma bëgg def loolu mooy seetlu boo xamante ne ñu ngi koy seetlu de plus en plus, affaire bi di gën a empiré wu, mooy nooneel ci biir jullit ñi. nooneel ci biir jullit ñi. loolu nag ku comprendre lan moo taxoon yenent bi di kër-këri, di nga fexe ba yow da ngay jub ci jubale jullit ñi, waaye da ngay moytoo bokk ci ñiy jur nooneel ci biir jullit ñi, waaye yow tamit doo noonoo kenn. ma répété waat li ma wax dafa am solo. ma ni ku comprendre lan moo taxoon yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kërti ak coono bi mu daj yépp, coono bi ko boo xamante ne bii yàlla moo ko teg muy ay nattu, waaye tamit boo xamante ne nit ñi ñoo ko teg muy ay nattu. yooyu noonu yëpp boo gisee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ ko ak lim ci xeex ak lim ci am yëpp, ku ko comprendre doo dox ci luy jur nooneel ci biir jullit ñi abadan. yenent bi yàlla waxoon ci alquran ne ko fa laallaka baaxiun nafsaka ala athaarihim in lam yuminu bi hada alxadithi asafa. yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallama xal tuuti rek nga xalak sa bakkan bi, nga alak sa bopp
ngir ne gis nga ne nit ñi ñoo ngi dem di sori sa appel bi li nga woote woon jëm ci nit ñaa ngi koy sori. bu demee nag ba ay jullit ñoo xamante ne ñoom gëm nañ ashhadu an laa ilaha illa allah gëm nañ muhammadun rasulullah di semer di cultiver nooneel ci biir jullit ñi, kii mooy diw kii mooy diw, ñii ñoo nekk ci sunna, ñii ñoo nekk ci bidaa, ñii ñoo nekk ci dëgg, ñii ñoo nekk ci fen, ba tax nga mu jural la ngay jël communauté lëmm sax nar leen a dugal safara, wala won leen ne bu ngeen nekkul ci li ma nekk man du ngeen dem aljanna. loolu laa wax erreur bu rëy la te du dëgg. donc loolu man duma deñ ci di insister waat ci loolu. te li ci gën a metti nag mooy ñi ci gën a gudd làmmiñ, maanaam ñi seen làmmiñ gën a mën a jot bu ñu waxee nga gis communauté bu rëy di leen topp, ñaari mbir la ñuy boole. imma amuñu xam-xam, wala bu ñu amee xam-xam amuñu leer. ñaar yëpp day am. nit dana ñàkk xam-xam ba pare réy ne dafa ñàkk xam-xam. mooy nit koo xamante ne xamul mais xamul ne xamul. ñëpp xam nañ loolu musiba la, dégg nga. mooy wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. li gën a yéemu ci mbir yi mooy nit ki ñàkk a xam ba pare mu ñàkk a xam ne moom dafa ñàkk a xam, mu réeram gi. loolu dafay am. waaye tamit da ngay gis koo xamante ne moom jàng na ba xam, waaye yàlla mayu ko leer, mayu ko tawfiq mu am, dégg nga, paix intérieure, mu am aussi lumière yàlla boo xamante ne moom moo koy guider. xam nga en parlant de xam-xam, ñun ñëpp xam nañ ne Iblis moo ëpp xam-xam ci li yàlla bind, min al awwalina wal axirin. Iblis waa ji ne woon na ne law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafan la kaana afdalu xalqillahi iblisa. bu fekkoon ne xam-xam bu àndut ak ragal yàlla ak leeru yàlla teraanga la, kon ki gën ci mbindeef mooy Iblis. ndax Iblis moom fekke na li jiitu, fekke na lii teew nii, te dana fekk liy ñëwi. kon ku fees dell xam-xam la, waaye xam-xamam boobu noonu du ko jëriñ parce que àndut ak leeru yàlla, àndut ak ragal yàlla. tapoté leen live bi s'il vous plaît, maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen tapoté live bi mu yéeg. yéen ñi abonné gul aussi ngeen abonné wu, fii ngeen di laal, fii ñu bind suivre nii ngeen di laal. kon jullit awalan dafa war a góorgóorlu mu jàng. gis nga foo fekk ku jàng lu bëri rek da ngay gis ku néew lu muy weddi. ñun Fuuta dañuy wax loolu, waxaat naa ko fii, mooy gàndal seeda jëddi kéew di. xam-xam tuuti rek werante lu gu bëri, xam-xam bu tuutee rek werante gi dafay bëri, maanaam weddi gi dafay bëri. nit ki bu bëriwul xam-xam dafay bëri lu muy weddi. keroog rek maa ngi gis benn vidéo boo xamante ni ku ngeen xam la wax dëgg yàlla ci télé yi. benn waaye dafa jàng alquran ci kanamam ci benn riwaaya. par exemple ban exemple lay mun a joxe, xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun adim. par exemple mu jàng ne yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcurun. waa ji ne ko yow yaa ngi woote woo xam-xam te alquran bi nga xamante ne moom moo gën a teer a teer, ki may wax ne xam ngeen ko te jàmbaar la itam wax dëgg yàlla. mu ne ko alquran bi nga xam ne moo gën a teer a teer sax yow yaa ngi koy yàq. xamal ne kenn du wax yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna, waaye dañuy wax wa ma yaxdacuuna. ma ni ndeysaan xam-xamam moo ko réeral, parce que moom benn narration la xam, benn riwaaya boobu la xam, mooy riwaaya Xafs. mais xëy na xamul riwaaya Naafi' mooy Qaalun ak Warsh ne kooku li muy wax mooy wa maa yuxaadicuuna, te lu wér la. li nga ciy jàngee leçon bi mooy xam-xam bu tënkoo rek weddi gi dafay bëri. foo gis nit koo xam ne dafay weddi lii du dëgg, lii bidaa la, lii du sunna, lii naa nga gis nga ko néew xam-xam. waaye nit bu la yàlla mayee nga jàng lu bëri ba pare am tawfiq, da ngay nangoo am ouverture. gis nga yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés dafa mës a, xadis boobu tam ba tey nettali nañ ko fi ay yoon waaye bëgg mu jëriñ rek moo tax ñu ciy toppaat. yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yónni saxaabaam yi fu ñuy wax Bani Qurayza. yenentu bi moo leen yónni fu ñuy wax Bani Qurayza. ba saxaaba yi demee
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen fexe leen ba tàkkusaan moom leen fekk maanaam bu leen julli tàkkusaan lu dul Bani Qurayza loolu la leen yonent bi wax ngal la bu leen julli tàkkusaan lu dul Bani Qurayza gaa yi dem bañ demee ba ci yoon bi waxtu tàkkusaan jot bañ demee ba ci yoon bi waxtu tàkkusaan jot am ñu julli am ñoo xamante ni julli wuñu Fatima Haydara maa ngi lay nuyoo di la ziyaara ci sa turu maam bañ ñëwaatee ci yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñettali ko ne ko ñun de dem nañ ba ci yoon bi waxtu julli jot am ñu julli am ñu julliwul yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen yéen ñu julli lan moo tax ngeen julli ñu ne ko yow yenent bi yow yaa ñu wax ne yàlla moo indi ci alquran ne inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawquuta yàlla moo ne julli farata la ci bépp nit ci waxtu bu précis waxtu bi nag jot na waxtu bi jot na te farata la ci ñun duñu teggi waxu yàlla ngir le yow yaa ñu ne bu ñu julli parce que dañoo comprendre ci li nga wax mooy que ne gaaw leen ma ne par exemple soxna si demal mais bu la fa timis fekk de li muy firi rek mooy gaawal nga ñëwaat yenent bi ne yéen ñu julliwul lu tax julliwu leen ñu ne ko yow yaa ñu wax ne yàlla moo ne xam nga kayit alquran la layoo kii tamit layoo alquran ne ko yow yaa ñu wax ne yàlla moo ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yenent bi jox na ngeen ko jël lépp lu mu leen tere na ngeen ko arrêté na ngeen ko bàyyi te yow yaa ñu ne bu ñu julli moo tax julli wuñu yenent bi ne leen yéen ñaan ñëpp yéen a ngi ci dëgg yéen ñaan ñëpp yéen a ngi ci dëgg est-ce que ça veut dire que yéen ñaan ñëpp li ngeen def loolu laa bëggoon a wax c'est pas possible c'est même pas logique yenent bi am na lu mu bëggoon a wax ba mu leen ne bu leen julli lu dul Bani Qurayza am na lu mu bëggoon a wax mun naa am fekk daf leen a bëggoon wax ne gaaw leen mun naa am fekk daf leen a bëggoon wax du tout catégoriquement bu leen julli lu dul Bani Qurayza léegi lan moo tax moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu leen li mu bëggoon xam nga mënoon na wax ne yéen ñaar ñëpp de macha allah li ngeen def baax na parce que da ngeen a utiliser seen xam-xam ak seen xel waaye nag lii laa ci jublu woon waaye loolu yenent bi defu ko sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam defut loolu question yi après lañ ciy jow resolution da leen a bàyyi ñoom ñaar ñëpp ñu dem ba tey jii amul kenn ku la mën a wax ci kaw suuf ne yenent bi nangam la ci jublu woon loolu du jàngale loolu du wone ne divergence bu tegoo ci xam-xam rek nangu naa dañu waxante dëgg loolu dafay wone ne divergence bu tegoo ci xam-xam rek man nangu naa l'islam tamit nangu na ma jox leen beneen exemple balaa aayatu tayammum di wàcc aaya bi wax ci tiim booy maane waaleykum salaam wa rahmatullah balaa aaya boobu noonu di wàcc saxaaba yi da cee am ñaar ñoo xam ne dañoo tukki woon bañ demee ba ci yoon bi waxtu julli jot na te amuñu ndox ñoom ñaar ñëpp ñu julli amuñu ndox ñoom ñaar ñëpp ñu julli parce que waxtu bi jot na waxtu bi moom moo ëpp doole tiim bi moo ëpp doole jàpp bi ñu julli déglu bu baax bañ demee ba ci yoon bi ñu am ndox dab leen ñu am ndox kenn ki jàpp julli waat keneen ki julli waatu bañ ñëwee ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ñun de dañoo demoon ba ci yoon bi waxtu julli jot te amuñu ndox ñu julli ñun ñaar ñëpp waaye dañoo dem ba ci kanam sàmba moom ba mu gisaatee ndox rek dafa jàppaat julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Muhammad Bokar Thioune waaleykum salaam wa rahmatullah ci ma Thioune yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ki julliwaatul mu ne ko yow de def nga sunna xam ngeen luy sunna n'est-ce pas xam ngeen luy sunna mooy li yonent bi jàngale dégg nga sunna mooy li yonent bi jàngale ne lii ngeen war a def lu dul sunna yëpp baaxut bàyyi leen ci xel lu dul sunna baaxut waaye yonent bi nga xamante ne moom mooy al ustaazul akbar mu ne ki nga xamante ne julli waatoo asabta sunna yow de def nga sunna parce que lii laa la jàngaloon dama laa jàngaloon ne boo amul ndox na nga julli Mariama mën nga ñoo contacter fii nii dama laa jàngaloon ne boo amul ndox
na nga julli. léegi ki nga xam ne moom moo baamtuwaat nga xam ne li ñuy déggee ci wax ji mooy yenent bi nee na ko defoo sunna, loolu lañ ciy déggee. parce que ñaari nit ñoo def dara, kii def dara, kii def contraire bi. yenent bi ne ki def dara def nga sunna, automatiquement liñ ciy déggee mooy keneen ki def na bidaa. parce que bidaa la, innovation la. kooku loolu mu def innovation la, yenent bi jàngalu ko saxaaba yi. kon innovation la, mais innovation boo xam ne daf ko teg ci bëgg am certitude, bëgg am lu laab, bëgg am lu leer. moo tax yenent bi ne ko lakal ajru marratayni, yow moom am nga ñaari yool, yow mi deful sunna. message gënul fort lii mbokk yi, wallahi. yow mi deful ki deful sunna yenent bi ne ko yow am nga ñaari yool. yoolu julli bi nga jëkk julli comme nii la ko sunna jàngalee, ak julli bi nga xamante ne da nga kaa julliwaat ginnaaw ba nga amee ndox pour bëgg lu gën a baax, ndax julli boobu day mujj nekk naafila. waaye mënoon na ko wax ne yow kan moo la jàngal loolu, pourquoi ngay baamtuwaat. yenent bi man dama mës a gis ma baamtuwaat, dama laa mës a jàngal nga baamtuwaat. da ngay amal ci diine yàlla bi loo xamante ne man waxuma ko, defuma ko, diglewuma ko, comme li ñuy gis. waaye yenent bi dafa ubbi buntu ijtihaad ci loolu noonu, mooy buntu wone ne mbir yi dafa am yoo xamante ni yii c'est obligatoire, du changer. am yoo xamante ni yii nii c'est interdit, du changer. waaye diggante bi am na yu fa nekk yoo xamante ne day changer parfois, day ñàkk changer parfois. donc loolu noonu il faut jullit bi bàyyi ci xel, comprendre texte yi. compréhension tamit boo xamante ni bii mooy compréhension bi jaar yoon. da ngay dégg ku lay wax man alquran ak sunna laay jël ci compréhension wu salaf. salaf mën nga ne mooy saxaaba yi ak taabi'uuna yi ak taabi'u taabi'iin yi, d'accord. mais man wóor na ma ne saxaaba yi ak taabi'uuna yi ci jamono bii buñ ko fekkee woon danañ am beneen compréhension bu uteeg bi ñu amoon bu njëkk ba. ci masala yu bari nag, ci masala yu bari danañ am compréhension bu uteeg bi ñu amoon, ndax jamono yu bokkut. Abdullah ibn Abbas nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na moo gën a xam tafsirul Qur'an, moo gën a dégg alquran ci saxaaba yi, ba yenent bi daan ko tuddee xabrul umma wala nga ni xibrul umma, mooy ki gën a ñor ci biir saxaaba yi ci xam-xam. mus nañ ko laaj ne ko yow Abdullah ibn Abbas kan moo gën a dégg alquran, kan moo gën a dégg alquran? mu ne leen jamono ad-dahr, jamono. parce que am na yuy ñëw yoo xamante ne jamono moo koy firi. xam nga fi yàlla di wax naan balaa par exemple fi yàlla di wax ci suratul qiyaama balaa qadirina ala an nusawiya banaana. yàlla gars yi dañoo laaj yàlla ne ci aaya alquran laa uqsimu bi yawmi alqiyama wala uqsimu bi nafsi llawama ayaxsabu linsanu an lan najmaa idama. yàlla ne doomu aadama dafa foog ne moom ay yaxam duñ ko dajalewaat suba yawmal qiyama, bu deewee duñ ko dekkilaat dajalewaat ay yaxam. loolu la doomu aadama xalaat rek. yàlla ne balaa aha kay ala an nusawiya banaana, danañ ko dekkilaat ba dekkilaat ay baaraamam. loolu lañ ko doon firee ci téere yi njëkk yépp. danañ ko dekkilaat ba dekkilaat forme baaraam yi ni meloon. waaye bañ demee ba découvrir empreinte digitale, empreinte yi tere yi nga xamante ne amul benn doomu aadama bu nduroog moroomam, ci la ñuy doog a comprendre li yàlla wax ne balaa qadirina ala an nusawiya banaana. aha kay danañ ko sax delloo ay empreinte am, parce que lii mooy banaan, lii mooy banaan, affaire yi mooy banaan. waaye nag li tax yàlla utiliser fii te utiliser wul wee yii nii sax, dégg nga, mooy ndeke secret bi nekk ci lii nii feeñutoon ci jamono boobu, après la ko science découvrir. kon jàppal ne yaxayti boroom xam-xam yi dañuy dem di gën a bëtt alquran, di gën a comprendre alquran, di gën a comprendre sunna yonent yàlla Muhammad. waaye malheureusement da ngay gis koo xam ne yàlla daf koy may mu am xam-xam bu leer, waaye nga gis koo xamante ne sëriñam walla moom déggam mayu ko mu comprendre li kiy comprendre rek, mu ne comme ko wute na ak diw rek waxul dëgg.
wala comme ko wute naag diw rek loolu nekkatul xam-xam, loolu tamit du dëgg. jaam yi nañ leen bàyyeeg seen boroom te ñu jàngale nañu jàngale yenn saa yi da ngay gis ay live yu bari yoo xamante ne dajji diw la tudd, dajji diw. ay temps sama mbokk ibaadu yi ñoo ko doon def, waaye léegi même suufiyankee léegi dañ koy def, ñëw téye benn sëriñ wala benn oustaz wala benn dajji ay mbiram. C'est vrai que dañ laa tooñ nga riposte, waaye riposte bi tamit dafa war a am façon. ñee waruñ laa xëcc ci monde bi ñu nekk, parce que yow li nga doon woote woo mooy que ne yow suufi nga, mbir lu rafet rek ngay def, lu baax rek ngay wax. waroon nangu ñeneen di la woo ci seen stade ba tax nga gis koo xamante ne dafay yéeg ci live bu nit naan diw kàcc rek lay def. parce que koo fi wax sëriñam de day kàcc, moo xam suufi bi la moo xam ibaadu bi la, dana delloo saaga bi sa sëriñ. loolu moo waral sax ngeen gis arrestation bi nga xamante ne amoon na fii ci Masseck Sarr. da nga nekk di saaga ay sëriñu jàmbur, da nga nekk di wax lu ñaaw ci ay sëriñu jàmbur. dégg naa sànq benn vidéo boo xamante ne daf ciy wax, muy wax ak benn waaye ne ko sa sëriñ comme que dafa bàlleel ma ci kàddu gi, mais fenkat la, moo tax tamit taalibe mi il faut ñu nekk fenkat. xam nga loolu tooñ weesuwut loolu daal. waaw Mariama daara ji moo ngi nekk Thiès wetu Mbour 2, mais du ñu jàngal mag ci daara ji, xanaa fekk externe koo xam ne day ñëw di ñibbi. mais pour man cours en ligne yi nga doon laaj moo tax, mais daara ji moo ngi nekk Thiès wetu CM Mbour 2. boo bëggee xam fan la nag ñuy contacter fii moo gën a yomb. donc li ma bëggoon a wax te ma koy waxaat mooy revenons, soyons des frères. ñun ay jullit lañ, ginnaaw ba ñu gëmee laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. yàlla wax na ci alquran mu ne wala taqulu liman alqa ilaykum salaama lasta muminan. ñun bu dee ay jullit lañ, yéen tapotage bi yéex na de mbokk yi, tapotage bi yéex na trop ci ñu bëgg am 100 tapotage 100 000 tapotage. tapote leen s'il vous plaît, tapote leen. yow mi may seetaante abonné go aussi nga abonné wu fii ngay laal. bu fekkee ne ñun dañuy jëfe alquran nañ déglu bu baax li yàlla wax ci aaya bii nii. yàlla dafa ne yow jullit bi, yow mi gëm ne yow mi woote woon ne dangaa gëm alquran, danga maa gëm man yàlla, man maa la ne wala taqul, bul wax liman alqa ilaykum, koo xamante ne daf lay wax yow assalaama wala assalaam, mooy jàmm, ku lay may jàmm di la wax assalaamu aleykum. képp ku lay wax assalaamu aleykum, yàlla ne bul ko wax ne lasta muminan, yow doo ko gëm yàlla, gëmoo yàlla, boo ko wax. te iman ci langage yu alquran maqaama la, niveau la du wut rek nekk jullit de, non nekk kenn la ci biir jullit ñi, niveau la. yàlla wax na ci alquran qaalatil aarabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. yàlla ne badouin yi mooy villageois yi ba ñu ñëwee ci yenent bi pour dañoo ñëw dugg ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci lislaam ne ko ñun gëm nañ. yàlla leen déedéet, bu leen wax ne gëm ngeen, nee leen rek jébbalu ngeen, nekk ngeen ay musulmans, mais des musulmans pratiquants. nee leen rek nous sommes des musulmans pratiquants, mais est-ce que vous avez la foi? yàlla ne pas encore. la foi en Allah, en Dieu, yàlla ne pas encore. loolu liggéey moo la koy may. yàlla nag ne la yow képp ku lay wax asalaamaaleykum sax bul ko wax ne eggagul ci niveau boobu, waxuma la ak nag niveau wu muslim. yenent bi jikko bu rafet la conquérir àdduna bi, pas jaasi. yenent bi jikko bu rafet la conquérir àdduna bi, pas wax ju ñaaw, pas wax bu dëgër. yàlla nee na ko walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr. yàlla ne ko yow yenent bi bu fekkoon ne dangaa nekk ku ngëj, ku metti, koo xamante ne yow fu ñu la fekk yépp waaye ñii dañoo dof, ñii moom seen xel yi dañ kaa formaté, yow naka nga mën a. on parle pas avec un être humain de cette manière. Même ton enfant, on parle pas comme ça. Il faut toujours avoir la bienveillance, la plus belle manière de parler avec un être humain.
C'est ça qui te permet d'atteindre son cœur, pouvoir parler et la personne va attendre, va entendre et va accepter facilement. fii kenn moomul kenn même yeneen xoolal ma jox leen benn misaal bu gën a terre à terre mais misaal bu profond. yow mi nga xamante ne dangaa jàpp ne yow yaay ki baax bay war a woo keneen ki ci màkka mbaax dama lay laaj ngir yàlla teewlu leen lii ku ma ko mun a capturel sax capturel moom lii ma nar a joxe misaal nii misaal bu rafet la bu ñu alquran jox kumba capturel leen ma lii. yow mi nga xamante ne laa wax dangaa jàpp ne yow ku baax nga ku sell nga yaa nekk ci sunna yaa nekk ci mbaax dama lay laaj yow ak yonent yàlla Muusa kan moo gën a baax. réponse bi mooy yonent yàlla Muusa. yow mii nekk fii laa wax di woote ci lislaam yow ki ngay woo dangaa jàpp ne nekkul ci lu baax dangaa jàpp ne dafa nekk ci bidaa yow yonent yàlla Muusa moo la gën a baax. ki ngay woo surtout jullit bi ngay woo ne dafa nekk ci bidaa dafa nekk ci ay xuraafaat dafa nekk ci dalal moom ak firawna kan moo gën a yées kan moo gën a bon. ki ngay waxal naan ko yow nitu bidaa nga li ngay def nii bidaa la yàlla nanguwu ko mook firawna mi waxoon ana rabbukumul aala ku gën a yées amul sikk ne firawna moo gën a yées. léegi nag ki la gën a baax moo ngi woo ki ma gën a yées man mi ngay jéem a woo déglul bu baax de ki la gën a baax yow mi may woo moo ngi woo ku ma gën a yées man mi ngay woo te yàlla daf kaane boo demee fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkar aw yaxsha. yàlla daf ko ne boo demee yow Muusa ak Haaruna pour wooyu firawna fa quulaa lahu na ngeen ko wax yéen ñaar ñëpp qawlan wax joo xam ne layyinan yu nooy la wax ju nooy wax ju rafet wax ju sell wax ju wone ne ki ngay waxal da nga kaa jox gëdd. xoole yàlla di yónni yenentam bi gën a kawe ci jamonoom mu jëm ci yéeféer bi gën a bon ki yàlla gën a jéppi ci jamonoom yàlla ne ko boo demee na nga waxal ak moom waxin wu rafet waxin wu sedd waxin wu dal. waaye yow nga ni da ngay topp sunna yenent bi bàyyi jàngaleeb alquran dem di dal ci kaw nit ñi di leen wax ne xoolaatal sa bopp fabda bi nafsik tàmbaleel ci sa bopp yow defaral sa comportement en tant que musulman. yàlla wax na yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. wooteel jëm ci sa yoonu boroom waaye nag bil hikma avec sagesse avec des paroles douces avec stratégie boo xamante ne stratégie bu attirant la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ci xadiis yi bu doon wax ak saxaaba yi day mel ni picc moo taxaw ci seen bopp yi ñu bañ mu naaw nemm la ñuy def. pour yow lan moo ko waral Asmaawu maa ngi lay ñaan nga abonné wu Asmaawu kan ak ñi nekk ci live bi te abonné gu ñu yëpp. li waral loolu mooy wax jee neex. wax ji moo neex wax ji tamit moo rafet wax ji moo rafet. nañu bàyyiwaat xel ci loolu nit ki ngay woo ci diine boo ko wonee ne maa la gën a baax yow baaxoo aya jeex na dootu la dégg même bu dee xam na ne li ngay wax dëgg la dootu la dégg. doomu aadama moo mel noonu la ko yàlla bindee moo tax kenn mënta nekk buuru doomu aadama ku dul yàlla. noonu la ko yàlla bindee malaaka si boppam wallahi mënta jaamuloo doomu aadama jinne mënta jaamuloo doomu aadama kenn rek ko mën a jaamuloo mooy yàlla parce que noonu la ko yàlla bindee. donc yow doomu aadama munoo won sa moroom doomu aadama dara ba mu jar munoo ko jaay dara ba mu jar jaay ko xam-xam ci teggin ak dal loolu nañ ci bàyyi xel. yàlla na yàlla jubal yàlla na yàlla bennale xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu dellu mel ni saxaaba yi meloon yàlla de mën na ko ci mbaaxam ñu ngi ko koy ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ñu fekke loolu. fa hal tajmau l ayaamu qawma muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryati loolu la Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon mu ne fa hal tajmau l ayaamu est ce que bés yi danañ dajale
benn bés rek qawma muhammadin xeetu yenent bi yëpp bés yi dajale leen ala nahjihi min duni shakkin wa mirati ci yoonab yenent bi ñoom ñëpp fekk amul sikki sàkk amul werante amul xëccoo loolu lu neex la. dama gis benn panel démb ma gis fa lu ma neex panel bi ñi ko moom ay murit lañ ñu am ku ñu invité muy waxtaanee Baye Niass dafa rafet wallahi dafa rafet. imagine toi beneen jour ñu woo koy waxtaanee Saïd Nourou Tall ñu woo koy waxtaanee Serigne Saliou Mbacké góor bu sell ku baax kooku ñu waxtaanee Serigne Fallou ñu waxtaanee dégg nga Bou Kounta Ndiassane ñu waxtaanee képp ku baax ñu waxtaanee Ibnu Taymiya xoolal par exemple rek ma expliquer leen par exemple xoolal tey boroom xam-xam bu mel ni Ibnu Taymiya ci l'islam Ibnul Qayyim al Jawzi ay nit di woote woo kooku noonu ba tax yow nga jël kooku noonu defaat ko cible defaat ko noonu di wax ci moom naka sudut noonu ak li mu liggéeyal ci l'islam yépp yàq nga est-ce que vous avez compris li ma lay wax maanaam Ibnu Taymiya ku baax la boroom xam-xam la jàmbaar la ku sell la woon tamit am na taalibe boo xam ne tamit macha allah ku baax la ku sell la moom itam waaye am na ay nit ñu ñëw seen ginnaaw di leen mbubboo di leen woote woone ñooñu ñooy seen sëriñ dal say sëriñ yow ba loolu tax yow nga mujj di dénigrer ñaari richesse yooyu nga xam ne yaa leen moomoon waroon leen boole ci sa bibliothèque ak ci sa richesse ngay dal ci ñoom parce que ñii ñoo ngi dal ci say sëriñ te il se réclame que ne taalibe ña la lañ. Quelle erreur, quelle erreur. Réveillons-nous nañu yeewu bu ñu bokk ci yu bëri te bokk na ci la koy may benn mooy nga jàngal loo jàng doyul jàngal boo jàngee ba pare tamit xoolal ku sell ku ragal yàlla nga ànd ak moom def ko sa àndandoo parce que nit ki sa àndandoo ni mu mel noonu ngay mel. lu jara ñaan la nag ñu ngi ñaan yàlla mu yombalal ñu ko yàlla nañu yàlla yombalal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. aywa si vous avez des questions vous pouvez nous les poser ñu tontu leen képp ku am laaj moo xam ci thème bi ñu doon waxtaanee moo xam ci leneen ñoo ngi lay wax ne bu la neexee mën nga ñoo message nga wax ñu sa laaj dinañ la tontu incha allah selon suñu xam-xam. aywa bu leen fàtte yéen ñu bëgg a jàng en ligne yéen ñu bëgg a def ay cours en ligne mun ngeen ñoo contacter ci numéro bii nii par WhatsApp ñu jox leen information yi yépp dégg nga cours yi